tey ji del siwaat ci li nga xam ne mooy ab plateau spécial ni ngeen ko xamee nag dañoo dëgmal ay élection locale élection yi nag département bu Mbacké gi am ci wàllu am solo woo xam ne cëral nañ ko ci loolu nag waral na ñi nga xam ne ñoo di waa mouvement ànd servir Touba et Mbacké ñi nga xam ne servir gox bu ni mel mooy yëkkati ñu jug nag fas yéene ànd ak askan wi ànd ak ñi nga xam ne ñoo di candidat yi nekk ci département bu Mbacké waaye tamit ñoom ñi nga xam ñooy dagaan baatu askan wi ngir doon président conseil départemental bu Mbacké fas yéene kenn ku ne ci ñoom ñu xam lan mooy programme am xam lan mooy yéeneem jëmale ci askan wi fii yeewoo tey nag mooy seen premier numéro ci plateau spécial yi ñu fi ànd ak le président sortant di Serigne Fallou Mbacké doon tamit candidat jëm ci li nga xam ne mooy yooyu lay joŋante waxtaan nag neen ko xamee ñu ngi ci ànd ak suñu doyen di El Hadji Modou Gueye ñu fas yéene amal ay laaj ak tontu lépp itteel moo xam programme bilan ak lu itteel li nga xam ne mooy conseil départemental xam naa laata ñuy sori dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo su noppee ñu jox alaaji ñu dikk ci question yi sëñ bi nuyu nañu waaw. ñu ngi leen di nuyu waa ànd servir Touba di nuyu nit ñëpp les membres de ce mouvement là di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci Siweul TV di am mbégte lool ci jataay bi di wax ne fii ñun dafa am solo ci ñun ndax occasion la boo xam ne nii war nañ koo def war nañ ñëw woote ndax boo nekkee président sortant war ngay wax askan pour leeral leen li nga xam ne moom nga jot a liggéey ci mandat bi ñu la joxoon lu am solo la ndaam sax commencé nañ ko sax ci barab yi bare bari waaye di dañuy permettre aussi ñu gën a yaatal liggéey boobu kon occasion bu nga xam ne jox ngeen ñu ko ñu ngi ci sant bu baax di ci am mbégte lool di rafetlu tamit seen mouvement bi ngeen taxawal ñu ànd servir Touba ñu am solo loo xam ne day jàpp nañ di ko taxaw jóg muy njariñu askan bi. ñu fàttali na nag mouvement ànd servir Touba et Mbacké ay ndaw la di yëngu ci wàllum politique nag féete ci parti wuute ak i mouvement waaye tamit ay nit ñoo xam ne ñu ngi bokk ci société civile ñoom ñoo tënk boobule mouvement fas yéene taxaw fi nga xam ne moo di Touba ak Mbacké ni ma ubbee woon El Hadji Modou Gueye lañ ci àndal di taskatu xibaar mu ñuy gunge ci waxtaan wi Alaaji dañ lay bàyyi nga nuyoo ñëw ci question bu njëkk bi. waaw jërëjëf Birane jërëjëf mouvement ànd servir Touba ak Mbacké ñu rafetlu initiative bi nga xam ne am nañ ko ci jàkkaarloo ak ay candidats ngir li ñu jëm mu nekk lu am solo muy élection départementale ñu mën a xam profilu candidat bu nekk ak taxawaayam ak programme am fan la toll ak fan la bëgg a jëmee département bu Mbacké mbégte bi ñu am nag mooy di jëkk a dalal Serigne Fallou Mbacké nga xam ne ñëpp xam nañ ko mais dañ koy bàyyi rek mu présenter boppam parce que baax na ñu xam candidat bu nekk profilam fan la jaar ci carrière am ba yegg si fii bu jot ci conseil départemental. waaw jërëjëf El Hadji Modou présentation di wax di yàlla ñaar du ma ko bëgg a defal sama bopp du ma ko bëgg a defal sama bopp ndax maay diw moom daanaka day xaw a di ci man waaye nag comme laaj ngeen ko dana am solo fu ñu leeral askan bi sama jaar-jaar ci wàllu politique fekkee na ci wàllu politique la ñuy wax ci wàllu institution yi ma jiite wala ci wàllu sama parcours politique loolu moom mën nañ cee wax ginnaaw bi ñu amee information académique yu am solo ci wàllu alxuraan beeg fi ñu war a jaarale ab sëriñ ak donga ginnaaw bi ñu jaar ci école française yi commencé ko Taïf dem Kaolack dem Dakar def études supérieures yàlla defal ñu am benn master 2 en gestion des ressources humaines master 2 gestion des ressources humaines mooy bac plus 5 la ñu koy wax donc fekk amoon nañu licence boo xam ne licence en management commercial la fekk tamit defal nañ benn njàng mu am solo ci centre d'études diplomatiques et stratégiques de Paris mën nañ fay diplôme tamit ci wàllu diplomatie ak wàllu relation internationale am na lu ñu ci jàng yooyu daal ci wàllu njàng yi fa lañ ci war a jaar mais ci wàllu parcours politique bi nag ñu ngi commencé suñu parcours politique avec Maître Abdoulaye Wade depuis 1995 boobu Wade mi ngi ci opposition bi donc ñu accompagner Abdoulaye Wade ba mu jël nguur gi alors ñu ànd ak moom ci liggéey boobu nekk député à l'Assemblée nationale dans un premier temps ñu faloon ñu député dans le Gossas moom ma gi doon ma ko suivre ak temps boobu Gossas dafa bokkoon Taïf dafa bokkoon ci
defal Gossas par la suite dañu indi ay réforme yu am solo ñu indi Taïf ak Sadio dans le département de Mbacké donc mu am mandat à Gossas am deuxième mandat ici à Touba defar Mbacké donc ñu amoon 2 mandats de député à l'Assemblée nationale nekkoon aussi président communauté rurale Taïf en 2002 nekk na président communauté rurale nekk nañ fi aussi maire nekk nañ aussi président du conseil régional de Diourbel bi acte 3 ñëwee en 2013 ñu supprimer région yi créé département yi première élection yi mu njëkk am maa njëkk nekk le premier président du conseil départemental Mbacké en 2014 donc fonction yooyu daal lañ mas a lañ yor fonction yooyu nag yàlla day woon aussi ñu nekk le président du conseil d'administration de l'hôpital Ndamatou ndax de fait le président du conseil départemental mooy nekk le président du conseil d'administration de Ndamatou comme li ma ko nekkoon Diourbel hôpital Louké ci statut boobu ma nekkoon président du conseil régional ma nekkoon aussi président du conseil d'administration de l'hôpital Louké donc yooyu daal mooy suñu parcours politique donc voilà foofu laa bëgg a ñëw bi ñu nekkee PDS tamit bi ñu montee fédération bi fii à Mbacké dans le département maa nekkoon le secrétaire général de la fédération de Mbacké de Touba du moins voilà donc ma jiite woon donc fédération bi ànd ko ñu bëree ci dëkk bi ñu accompagné Maître Abdoulaye Wade ba 2012 ba 2014 ñu gagné aussi les élections départementales ñu dem ba 2017 ma présenté wu pour les élections législatives avec sama mouvement le mouvement ànd Suxali Sénégal donc ci mouvement ànd Suxali Sénégal boobu nag ci laay dox ba heure bi ak dem ay coalition encore di dugg ci ay coalition comme ni ma demoon ci coalition jàppale woon Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi tey aussi tamit ñu ngi ci ànd Suxali Sénégal dafa bokk ci coalition Yewwi Askan Wi donc yàlla dogal na ñu def ma jiite war a coordonner le département ci au nom de la coalition Yewwi Askan Wi ma jiite nekk tête de liste de la coalition Yewwi Askan Wi ci département Mbacké donc loolu daal ci gàttal noonu lañu ko mën tënk ci parcours politique bi donc pour dire que donc tous les autres collectivités locales daal mi commune rurale mi commune mi région mi département fu ne jaar naa fa loolu nag xam naa lu raar la ci homme politique mu dajale yooyu kii daal waaw jërëjëf. donc ci tënk mën nañu jàpp ne sëñ Fall xëy na ministre da nekk bu mais traversé na ko macha allah. maanaam lépp luy maanaam askan wi fal daal. askan wi fal daal askan wi fal nga cee fal. waaw mais décret laa mos a am. décret nga ma amagul. déedéet. yaa ngi koy yaakaar. bon en tout cas li ma gën a mooy li askan bi fal moom. li askan bi fal moom gën jërëjëf kon ñu dugg ci question yi très rapidement. yow yaa fi nekkal coalition Yewwi Askan Bi comme ni nga ko waxee. li ñu la njëkk laaj sëñ Fallou mooy ñu bëri dañuy wax conseil départemental mais réere nañ mbir conseil départemental d'abord mooy lan ak lan mooy ay mission parce que am na solo bala ñuy wax ci mbir ñu xam mbir moom lan la ñu bàyyi la nga expliquer ñu fàttali également que émission bi du émission classique boo xam ne comme ni ñu koy defee xam da nga ñëw di bousculer candidat bi dafa am juste lu ñu soxla rek pour jëm ci askan donc émission politique classique parce que bu doon boobu dina gën a waaw dina gën a tàng waaw mais dafa am lu ñu soxla rek waaw sëñ Fall kon ñu bàyyi la nga expliquer ñu lan jërëjëf conseil départemental dafa nekk institution bu bees la maanaam ci réforme président de la République def en 2013 lañ ko tuddi acte 3 de la décentralisation avant loolu li amoon ci man côté local yi amoon mooy man commune rurale moo amoon commune ak région ñu amoon en 2013 nag la am ay changement yu am solo njiitu réew mi indi ay coppite yooyu ci code d'équité locale supprimer région en tant que code man ordre d'équité locale région am na en tant que ordre man administratif am na mais amatut en tant que ordre d'équité locale bi supprimer région yi nag lañ taxawal département def ko ordre d'équité locale def commune rurale yëpp def leen ay communes mooy la communalisation intégrale des communautés rurales donc mu nekk mbir mu bees nga xam ne kon nit ñi xamaguñ ko woon de 2014 moo nekk seen première élection alors conseil départemental d'abord man collectivité locale dafay am terroir en territoire dafa am benn organe élu ay njiit dafay am un budget loolu mooy collectivité locale muy commune muy conseil départemental
principe bu maanaam collectivité locale loolu la maanaam day am ay ressources mooy budget bi day am organe élu mooy ay njiit day am tamit territoire loolu mooy collectivité locale mission yi ñu ko jox dañ ko bind ci code des collectivités locales ndax code des collectivités locales moo tënk doxalinu collectivités locales yi te collectivités locales tamit nañ leen a consacré ci constitution bi ma leeral foofu tamit na ay bànqaas lañ muy commune mi département ay bànqaas lañ ci nguur gi waaw maanaam nekkuñu rek lu beru ci état bi daal ay bànqaas lañ jox leen ay mission maanaam lu ñaan ay domaine de compétence mais mission bi ci général bi mooy mission de planification du développement économique social lépp luy taxawal dimbali askan ci wàllu développement économique social su fekkee ne département bi la loolu war na ko def ci coordination bi ci département bi mais ci biir loolu nag dafa am lu ngor yoo xam ne ci lii ngeen liggéey naam sax sañoo liggéey ci bari mais nag dafa am lu ñu particularisé ci ay domaines de compétence ñu naan 9 domaines de compétence 9 domaines de compétence yooyu da nga jël éducation jël santé maanaam da nga jël wàllu njàng mi la wax ci wolof njàng mi jël mbirum maanaam wér-gu-yaram bi jël mbirum xale yi ak sport jël mbirum culture ci cosaan ak aada jël mbirum urbanisme et habitat aménagement du territoire tamit ci la bokk maanaam planification ci la bokk je crois wax naa santé je crois. wax naa santé wax naa aussi environnement. ak culture. culture waaw ak domaine. domaine yooyu mooy 9 domaines de compétence yi. domaine de compétence yooyu nag département bi da ciy liggéey mais mission bi nag dëgg-dëgg mission générale bi mooy développement lépp luy développé maanaam terroir bi loolu nag giseen la lu yaatu tamit dafay aju nag ci ki jiite maanaam département bi wala ki jiite commune bi maam ban leadership la war a am ban gis-gis la war a am moom parce que moom tamit kooku aussi war naa am gis-gis war naa am vision ci li nga xam ne moom lañ ko jox mu tëral vision nag ànd koog maanaam équipe bi mu war a àndal pour liggéey loolu waaw bu tey ci wàllu xale yi la par exemple wala ci wàllu jeunesse wala sport lu ci nekk da ci war a am vision gis-gis wax na ni si bien que nguur gi jox na ko lii da koy jox noonu rek mais leeralu ko mais nag yow ci sa gis-gis nag war ngaa mën a am taxawaay bu leer boo xam ne nii da man ci wàllu sport wala ci wàllu jeunesse wala ci wàllu santé ci département bi lii laa ci bëgg a def. ci 5 ans yi par exemple bala ñu ñëw ci bilan président peut-être ñu am lu ñu leeral foofu. 9 domaines de compétence ndax yëpp yéen daf leen concerné wala dafa am yoo xam dañ ko jagleel spécifiquement conseil départemental wala yéen ci lépp ngeen di agir. absolument posé nga problème bu am solo ndax nguur gi dafa jël ay domaines de compétence mais domaines de compétence yooyu ngay wax bañ commencé décentralisation ba léegi amul benn commune wala benn région wala benn département boo xam ne nii mas naa wax ne matal na 9 domaines de compétence yooyu loolu problème bu rëy la li ci ñëw li ko waral danañ ko débat bi mooy le financement du développement local am solo la maanaam naka la ñuy financer développement local maanaam développer gox-goxaan yi naka la ñu koy financer ban yan jumtukaay la ñu war a taxawal yan moyen la man collectivité locale boobu am pour mën a doxal 9 domaines de compétence yooyu ñu wax lu am solo la ndax bu dee ci wàllu département bi rek bi ma concerné par exemple problème yu bëri da cee posé wu si bien que ci biir code bi nga xam ne code c'est le code des collectivités locales dañuy bind lu leer man code bi moom dafa leer moom na nguur gi bu joxee département ay domaines de compétence war na ko jox ay moyens pour mu liggéey. waaw maanaam concomitamment da ko war a accompagner ak ay moyens pour mu liggéey foofu nag la problème bi des. waaw loolu xam naa sëñ bi dinañ ci ñëw ci yenn question bi daan. moo tax ci laa bëggoon a ñëw sax parce que mu ngi naan sànq 9 domaines de compétence dina jafe lool benn président conseil départemental matale ko. le problème mooy ànd que xëy na moyen du am. askan bi bu ñu la laajoon koppar yi muy li nga xam ne moom budget bi ngay liggéeyee xaalis boobu fan lay jógee ak ñaata lay doon. voilà léegi waxoon naa sànq ne maanaam collectivité locale ci principe yi bi dox ñetti principe yi bu njëkk bi di am terroir
bu njëkk bi day am benn organe élu mooy ay njiit bu njëkk bi day am ay ressources mooy mbiru ressources yi mbiru budget budget nag am na loo xam ne nii waa bokk ci li concerné conseil départemental xam nga ni conseil départemental amee xaalis bokkut ak ni commune amee xaalis dafa wute loolu aussi mënta leeral la ndax commune dana jël ay impôt ay taxes ay nangam ci marché yi nangam foofu dana jël ay taxes ak yéen par contre nag le département du def loolu département moom xaalisam mi ngi jóge ci nguur gi mooy jékki-jékki daan ne dafa Mbàkke de man am na 500 millions laa leen jox moom maanaam da koy neex daal rek noonu daal bu neexee mu ne maanaam 300 millions na Mbàkke 100 millions foofu la problème bi nekk nag. waaw defe naa département Mbàkke. pour bañ a dagg. danañ ci ñëw parce que département Mbàkke est-ce que liñ leen alloué. waaw na ak dayoo dëkk. moom laa bëgg a wax c'est-à-dire que ci fii maanaam dafa posé ressources yi fan lay jógee. ressources yi dana jóge ci nguur gi bu dee département dana jóge ci nguur gi benn partie dana jóge ci nguur wala ci coopération yow président ko dafa wala équipe bi nga àndal yeneen def coopération internationale wut ay partenaires ni leen ñu jàppale la ci say projet wala ay dons el moo liggéey mën naa jékki-jékki daana mën naa may naa conseil départemental nangam ci xaalis wala may naa ko nangam ci maanaam matériel nangam loolu ay dons mën naa jóge feneen foofu mooy ressources yi ñu mën foofu dong la ñu mën a am ressource mais mënuñu ko am feneen lii am solo mooy posé nañu problème boobu c'est-à-dire du ma damaa ko posé ndax difficulté yi ma posé ndax difficulté yi may jànkonteel man fii ci département bi ndax bu ñuy def maanaam allocation budgétaire yi c'est le ministre des finances d'abord le ministre des finances mooy génne enveloppe bi. arbitrage bi ànd ak le ministre maanaam di ko ci local ñu toog daan ne TVA bi que liñ ci parce que budget bi lu ci bari di jóge ci TVA bi la jógee di jóge ci maanaam ci TVA bi lu am solo la ci TVA bi la jógee. TVA boobu nag la ñu jël nag un montant tel daan na moom la ñu jox maanaam communes yi ak maanaam département yi léegi day am na benn comité national boo xam ne nii c'est le ministre des finances le ministre des collectivités locales représentant des maires représentant des départements ñoom nag mais agence représentant des maires et départements sax daanaka duñu ci am baat ak benn représentant bu jógee président de la république. waa ministre bi moom mooy gën a. agence c'est le ministre la président de la république ñooy joxe les ordres tel département tel commune nangam. alors foofu nag le problème bi nekkee bu ñuy def maanaam les allocations budgétaires ndax comme ni nga waxee léegi département bi toll Mbacké ni mu toll en termes de population te boo soo waxee maanaam population da nga wax. ressource. li mu war a impliqué impacté ci wàllu ay besoins. ci wàllu santé ci wàllu am njàng tabax ay école tabax ay hôpitaux par exemple wala tabax ay tali wala defar ay maanaam ay lampe wala ndox mu neex nangam yu mu noonu loolu nag bu fekkee loolu dafa am dañu war a tenir compte ci critère population bi lu am solo la loolu posé nañ ko posé waat ko mais dafa mel ne répartition bi dafa am un caractère politique bu ci am attends donc mu ñoo concevoir que un département de Bambey non du moins Matam wala Kaffrine wala Sédhiou wala Podor di ëppale département Mbacké comme budget loolu kenn mënut a comprendre loolu. loolu yow noo ko jàngatee. man conseil li ma ko jàpp mooy politique laa ko jàppee. parce que maanaam yow xëy na ak ñoom jàpp nañ ne bokkuma ak ñoom fu ñu ci wàllu politique mais ça c'est tellement grave dans une république. lu grave la dans une république. parce que dans une république les populations de Touba kenn gënoon a ak Mbacké ak dëkk yi ko kenn gënoon a yey ci ressources yi. d'abord ci terme en terme population mais aussi li ñuy contribuer. ci wàllu maanaam activité économique. bu réew mi Touba ak Mbacké li ñuy contribuer rek déjà TVA boobu bi ñuy génnee di ko joxe bu ñu ko joxaatoon dañ am budget plus de 2 milliards ñun. alors ñun daa mel ni kon ñun suñu TVA yi ñuy jëlee Touba mooy financé feneen. donc loolu lu ñu war a corriger la. parce que en retour ñu joxuñu ñu dayoo bi ñu war a am suñu budget joxuñu ko bu ñu joxoon rek activité Touba li ñuy génne li ñuy générer par exemple ci TVA bi. te TVA boobu ci la ñuy génnewaat di ko indiwaat ci communes yi ak département yi. Touba ak Mbacké li ñuy génne ci TVA bi rek di ko yóbbu au niveau national bu ñu ko joxaatoon danañu day sëkk budget pour liggéey. mais alors daa mel ne kon léegi kon xaalis bi génn fii kon day financé feneen. Birane bu la ngay ñëwaat benn question loolu day recouper question wu Moustapha Missirah bi ma tim ni mu ne diggante 7 ans yi lan leen alloué yéen montant global bi ñu alloué Mbacké parce que c'est important ñu xam ko ñu mën a def ratio bi par année. ba xam ndax dayoo bi ngay wax. àgg nañ fa wala àgguñ fa. c'est-à-dire que budget bi budget da évoluer te budget bi dafa am
global bi daal 7 ans yi. bon pour jox la benn indication rek. budget daaw bi mi ngi dem ci 306 millions. 306 millions. mooy bi gën a mag wala. non moo gën a mag parce que boo nee mag day xaw a kii sax maanaam mën nañu ko relativiser daal. mais par rapport ak ñi naan moom lu tuuti ñun daal la bëgg a wax. waaw lu tuuti ñun ci lim leen jox laa bëgg a wax. mais dans les 7 ans da évoluer. am na sax lu ñuy duggoon yu bari sax. sommet bi ngeen gën a atteindre lan la woon. est-ce que mos ngeen àgg 500 millions. non non mooy bii nii 306 millions yi. moom bi gën a ëpp ci waaw muy bi ñu exécuté ren ji. 306 millions bi ñu exécuté ren. waaw mooy 306 millions. auparavant la mu dem 250 millions 270 millions 280 millions mais ren dem na au moins 306 ci millions. ngeen di def le fonctionnement. léegi nag fu laa bëgg a ñëw léegi budget boobu deux parties la day am fonctionnement am maanaam investissement. Les fonds de dotation ci la ñuy def fonctionnement les fonds de concours ci la ñuy def les investissements ci fonds de dotation yooyu ci la ñu fay salaire yooyu ma rappelé na en 2014 bi ñu supprimé le conseil régional de Diourbel. waaw daa mel ni yéen di leen xëpp lépp. laa bëgg a ñëw. kii bi personnel yéen lañ ko tout le personnel du conseil régional de Diourbel. yéen lañ ko versé. lu ma presque 100 conseils sans du moins ma salarié. xam nga bi fekk nañu supprimer région bi dañoo war a def répartition du patrimoine. maanaam li conseil régional amoon. bu tee ay oto la wala xaalis bu fa nekk dañ ko war a séddale département Bambey département de Diourbel département de Mbacké devant un comité dirigé par le gouverneur. loolu man j'étais présent Khadim Gueye était présent en tant que président du département Mbacké Aïda Mbodj était présent en tant que président du département de Bambey. bi gouverneur defee proposition yi Diourbel ay Mbacké dañoo lànk. Diourbel ay Bambey dañoo lànk na ñoom duñ jël benn personnel du conseil régional. attanuñ ko man dans un premier temps lànkoon naa comme ñoom. mais le gouverneur a insisté. na ma nag mënut a ñàkk il faut ñu jox la ko. nga jël ñëpp. ah mais comment faire plus de 100 personnes laa fa de nga ba doon fay salaire. ñu jógee conseil régional de Diourbel war a ñëw fii xam nga personnel boobu lu ci bari sax dañuy nekk dans les hôpitaux. ñu nekk dans les IEF ñu nekk dans les écoles dans les lycées. dans les lycées et collèges. voilà day nekk personnel du conseil régional quoi ba léegi ñu leen fay par mois personnel boobu nag daf ñoo sonal ci salaire nga xam ne par exemple fonctionnement bi fonds de dotation lu ci ëpp ñoom lañ koy fay maanaam te mu leen ndax parce que c'est des employés dûment recrutés par le conseil régional. te boo leen dàqul li mën a jur. effectivement dina problème. ndax conseil régional bëgg a jaar na fa taal jaar na fa kenn ku ne ba nga ñëw indi nga sa personnel ñu teg alors personnel boobu nag il faut nga fay leen par mois maanaam par weer ci fonds de dotation bi lu ci bari lu ci ëpp sax daanaka ñoom lañ koy fay léegi mu desuñu rek la partie investissement bi day tourner autour de ay 140 millions 150 millions. ci année bi yëpp. kooku investir ci dina xaw a jafe. c'est difficile donc il faut donc nga def ay priorité donc. waaw mais foog nga priorité ci wàllu jàng bi. bala ñuy ñëw ci gis nañ la ngay def investissement ressources additionnelles yi fan lañ jógee. sa ressources additionnelles yi nga am yi xam ne peut-être. à part le ci budget coopération à part. waaw effectivement comme ni wax sànq am na maanaam coopération. coopération bi dafa am solo ndax xam nga. ak région Aquitaine. ak région Aquitaine maa ko commencé woon mu nekkee région Diourbel. Depuis 2009 laa doon bâtir cette coopération là mais 2011 la commencé porter ses fruits 2011 lañ commencé porter ses fruits def aménager ay périmètres maraîchers dans le Bambey ay forages yu bëri ak ay tool yu bëri nit ñi di ci liggéey. am na lu ñu indi foofu fi ñu toll nii si bien que nit ñi sax les gens m'ont reproché pourquoi indi woo ko Mbacké indi woo ko Taïf mais xam nga boo nekkee région da ngay étudier région bi xam département bi ci gën a pauvre. man en ce moment département bi ci gën a pauvre gën a ñàkk mooy Bambey moo tax ma ne kon man coopération bi lépp dañ ko ñëw Bambey. boobu c'était dans le cadre du conseil régional. conseil régional booba. alors bi ñu supprimer région yi nag ñu am problème pour la continuité de cette coopération là il a fallu ñu interpeller la région de Fatick ñu Foundiougne Gossas ak Fatick parce que ñoom tamit amoon nañu coopération ak beneen région foofu te région boobu aussi dafa fusionné ak région d'Aquitaine il faut que donc ñu xool nu ñu mën a def pour continuer man coopération bi ñu ne ko dañ créé benn entente entre région de Fatick et région de Diourbel entente boobu nag mooy les 3 départements de Bambey
dëkk yi de Diourbel et les 3 départements de la région de Fatick. ñu créé benn entente nag pour continuer maanaam coopération boobu. ci kaw coopération boobu nag la suggéré man ñu indi li ñu naan ODEJ mooy OREJ moo nekkoon Diourbel avec office régional pour l'emploi des jeunes. man bi ma ñëwee département ma ne nañ ko tuddee office départemental pour l'emploi des jeunes loolu initiative la bu ma créé initiative boobu nag moom lañ créé waat ci tous les autres départements de l'entente ci loolu nag la coopération Aquitaine mi ngi jàpp ci coopération bi foofu noonu mi ngi ci dugal loxoom bu baax a baax ci Sëñ Mbacké mooy le coordinateur de l'ODEJ ici à Mbacké déjà foofu rek recruté nañu fi xale yu bari ñuy liggéey ñi ay formation ñi accompagner leen ci ay financement ak yu bari xëy na peut-être danañ ci ñëwaat bu ñu war a présenter bilan bi incha allah. bilan bi mu tudd sax xam naa ci la ñuy ñëw parce que xëy na li mu wax ci ne budget moom la jot buñ ko méngale ak yeneen département yi néew na. li mu wax sànq ci ay coopération yoo xam ne am na ay jafe-jafe yooyu. kon sëñ Fallou ñu jàpp ne département Mbacké xëy na département yi gën a dellu ginnaaw la ci réewum Sénégal. lan la def. bilan nga bëgg wax. waaw jërëjëf xam naa bilan bi dana. koy tënk rek parce que. su ma koy lim surtout secteur yi nga xam ne ñoom. su ma koy lim dana xaw a population bi gën a soxla muy wàllu santé. éducation su ma koy lim dana xaw a dana bari. ndax fu ci ne rek secteur éducation wala maanaam formation fu def nañ fa dara ay salle de classe. danaa lim mën nga lim. par exemple parce que c'est important. par exemple Madina tabax nañ fa création CM. yéen a ko créé foofu. ñu créé foofu. voilà encore un problème encore. ci suñu maanaam booy xool problème maanaam décentralisation. ñi tabax CM bi depuis 2015 ci bëgg-bëgg population yi aussi mu nekk aussi tamit opportunité foofu pour Madina am maanaam CM. waaw pour jàngalekat nga xam nga foofu. xale yi bañ a déplacé mais je peux te dire que bañ créé CM ba léegi bëgguñ ko ba léegi. l'État a refusé d'ouvrir le CM. te nit ñaa ngi jógee foofu di ñëw Mbacké di jàng si kenn xamul loolu mu ñëw. c'est-à-dire loolu mooy problème mu maanaam yi am ci maanaam décentralisation xëy na dañ ñëw ci problème yi am ci maanaam décentralisation bi. effectivement mooy si beeg l'État central moo joxe ay pouvoir communes yi ak département yi ci wàllu décentralisation mais dafa am pouvoir yu bari da ko téye te loolu day yéexal liggéey bi parce que faire un arrêté de création ou bien un arrêté d'ouverture d'un CEM loolu si il va falloir nga dem ba au niveau central. waaw ministre bi moo koy def. ministre moo koy def xam nga ko loolu. voilà un problème d'abord CEM boobu ñu ngi ko tabax rek maanaam 3 salles de classe lañu commencé un bloc administratif et un bloc sanitaire à 25 millions. nga dem Sadio ñu tabax fa 2 salles de classe à 12 millions nga dem Dalla Ngabou parce que lu ñu wax noonu rek na ngay dem ba. day dem te waaw te ba ah. waaw yi ci bëri boo demee Dalla Ngabou da nga fa di une salle de classe de 6 millions. nga dem Dendé une salle de classe de 6 millions nga dem Kayal collecté nañ CEM bi foofu à 9 millions. nga dem Darou Salam Tiv bloc administratif de 10 millions. nga dem Mbacké 2 salles de classe au CEM Mbacké 3 12 millions. Mbacké ba léegi 2 salles de classe FA de Darou Salam 12 millions. Mbacké peut-être 3 salles de classe au lycée de Mbacké 18 millions. Mbacké et Touba Mboul des photocopieuses, des imprimantes et d'autres matériels à 3 millions. Mbacké ba léegi une salle de classe au CEM Mbacké 4 à 6 millions. Mbacké ba léegi nga dem des tables bancs distribués au lycée au FCM c'est 5 millions. Réfection de la bibliothèque du CEM FA de Darou Salam 2 millions. Plus des manuels. Achat de bus scolaire foofu aussi il faut ñu taxaw fi mbirum transport des élèves. waaw kooku beneen question. yéen xam ngeen jafe-jafe yi. dinañ ci ñëw mais mën nga continuer. waaw parce que nañu jënd 5 bus. 5 bus ngeen jënd à combien. ak 90 millions. ca dawul. waaw mais bus yooyu xam naa am na lu la ci reproché mais dinañ ci ñëw. non bus yi bientôt bu ñu jógee fête de Noël yi. lépp dina kii parce que bus yi quand même daan commencé dox. gars yi dañ ne bus yu màggat la. mais jënd occasion la ñu jënd quand même. occasion ngeen jënd. mais am bon état ba mu ëpp ba non non bus yi dina dox nekk na en bon état. peut-être que les détails gisoon nañ ñu commencé mais dafa taxawaatoon. non liggéey nañ ci daaw liggéey nañ ci te benn élève fayut. ah c'est gratuit. c'était gratuit daaw ah mais ren nag loolu aussi ñu ko xam nga. il faut ñu contribuer. absolument. daaw def nañ ko gratuitement. waaw muy test. muy test la daaw mais ren nag mën ngeen nekk en phase de kii. continuer kii voilà ci centre de formation yi ay machines à coudre 13 millions 500 000. Des bourses pour les apprenants du centre de formation 1 million 900.
appui au sortie des centres du matériel pour le plan d'affaires, 2 600 000. À Taïf, 3 salles de classe et réfection bloc administratif à 23 millions. À Mbacké ba léegi équipement scolaire pour les collèges et lycées de département 13 millions. Réhabilitation du bloc administratif de l'IEF de Mbacké à 14 millions. loolu mooy wàllum njàng mi. nga ñëw ci wàllum santé par exemple. hôpital Ndamatou wax naa la sànq na le président du conseil départemental mooy de fait le président du conseil d'administration. soo fa nekkee ak keneen ñëw tamit kooku mooy nekk président du conseil d'administration. kooku suñu wax mu ngi fiy dugg par des subventions wala ay matériels yu ñu jënd. donc valeur matériel wala defaraat salle bi nga xam ne ci la scanner bi waroon nekk. ñoo ko defar à 10 millions par exemple. jënd nañ fi ay maanaam matériel médical yu am solo à 15 millions. ci wàllu CMU bi mooy couverture maladie universelle mooy maanaam dugal nañ ci junni nit lañ dugal di leen fayal ñuy faje fi ñu toll nii. junni nit CMU waaw CMU waaw. yoo jël seen compte fa di leen fayal junni nit. ñoo leen jëlal ñu leen faj fi ñu toll nii ci mutuelle yi. ci màggal yi am biir département xam ngeen ne aussi département dafa bari ay xew-xew. màggal waaw ci gox-goxaan waaw gox-goxaan yi fu ne dafa bari ay xew-xew yooyu rek day laaj aussi intervention conseil départemental ci jënd xeeti xeewal di fi yóbbu loolu rek dem na ci 15 millions par exemple. ay moulins à mil yu ñu jënd pour jigéen ñi nekk ci àll bi par exemple nga xam ne dañu sonn ci wàllu sox meeg yooyu ci département bi dem na 11 millions 500 mille par exemple. pour les groupements de femmes jëm ci wàllu ay formation wàllu maanaam entrepreneuriat wàllu formation professionnelle lu mën a jàngal leen ay métiers par exemple lu mën a transformation des fruits et légumes yooyu rek def nañ ci maanaam 10 millions. waaw loolu day mel ni day tontu question l'autre bi mu andi. voilà loolu dem nañ ci wàllu élevage ak maraîchage. voilà yooyu dem nañ ci 10 millions. ndax wala da nga bëgg mu gën ko développer après. élevage ak marché wax na de lim ci def globalement. mais fan la ko def fan la mais des na tamit fan la concerné. foofu tamit des na benn ferme agricole. bu mu amoon avec la coopération canadienne. ak bi nekk Taïf. non day beneen la boobaa njëkk. boobu mu njëkk. boobu c'est le Canada ñoo ko financé woon. boobu dem na ci 25 millions. boobu def na jamono boobu c'était en 2014. oui boobu aussi dem na 25 millions. boobu ci wàllu maanaam coopération maanaam décentralisée ma ñëw ci wàllu jeunesse par exemple rek. Le conseil départemental de la jeunesse chaque année ñu def leen subvention de 500 000 francs. dans un premier temps bi ñëwee 2014 tamit pare na woon nañu ODCAV bu Mbacké pare na woon nañu. seen final yooyu demoon na ci valeur de 3 millions. loolu déjà bindu ma ko sax déjà loolu moom. waaw mais da nga ko mujj bàyyi aussi. yooyu bindu ma ko yooyu yaa déjà di def chaque année en tant que président. non c'est pas obligatoire ma def ko chaque année. ay kii la rek quoi voilà nga ñëw ci wàllu secteur culture bi mooy li ma wax rek xam nga kon domaine de compétence yi foo leen fa laal dara. culture par exemple def nañ fi valeur 5 millions ci ay subventions quoi. ci subvention culture bi yéen seen cible fan la. ay subventions association yeeg ñiy théâtre rek. yooyu wala ñuy dem maanaam yenn compétition yooyu nga def leen ay subventions. déjà malgré que amul solo mais 5 millions lañ fi def. ci wàllu voirie maanaam ci wàllu ndox. addition d'eau joxe ndox ci Touba par exemple wala ci yeneen dëkk yi dem nañ ci 63 millions fi ñu toll nii ci wàllu joxe ndox maanaam gas ay tuyaux yóbbu ndox ci barab sànga ñu noonu. en termes de kilomètres. dem nañ ci 63 millions fi ñu toll nii. boo ñëwee ci coopération décentralisée wàllu mbayum par exemple noonu rek avec la coopération canadienne dem na 25 millions. nga ñëw ci coopération avec la région d'Aquitaine foofu mooy périmètre yi ñu réalisé loolu c'était le conseil régional quoi. ñu réalisé à Bambey par exemple. loolu c'était le conseil régional. Le financement des GPF du groupement de femmes dem nañ ci 65 millions fi ñu toll nii. mu ngi wax sànq sport am na kuy laaj benn laaj Baye Saliou Sow dafay laaj ne sport ba tey suñ doon laajte ci lu mel ne dëkk bi di Touba gis nañ ne xëy na sport yi fi gën a avancé mooy lu mel ne arts martiaux yi loolu noonu ndax tamit yéen a ngi ciy liggéey wala yéen a ngi koy bàyyi xel. oui li ñu ciy liggéey mooy des appuis def ay fekkee comme ni ma waxee sànq fekkee ñu am nañ ay compétition ñu demandé ñu ay subvention ñu def leen ay subvention loolu ci la ñuy liggéey parce que li am solo mooy te loolu xam nga day jafe ci biir dëkk bi nga def ko. nga tabax ay maanaam ay infrastructure lu ñu jàpp loolu doo ko mën a tabax ci dëkk bi. par exemple mais à chaque fois ku ma ne Touba association yi di demander dara ay dem man compétition ñëw laaj dara ay subvention bi ñu jàppale ñun dañuy def ay subvention loolu aussi tamit maanaam ñu ngi koy def ak ñoom. waaw ci transport interurbain bi aussi ñu ñëw ci parce que
am sa tumbu posé na ci benn question bokk ci association bi. transport interurbain bi dama xamul lan la ci bëgg a laaj exactement mais jàpp naa ne peut-être yow transport bi nga andi. ak jafe-jafe transport bi am ci département bi lan la ci conseil départemental def surtout transport des élèves parce que wax na ne 90 millions ngeen jënd bus yi. oui may leen benn année de transport. c'est vrai c'est foofu aussi ñu def le constat. le constat mooy gis nañ xale yi jógee Touba di jàng ji Mbacké wala jógee Touba di dem Missirah par exemple wala Kéré Mbaye coono yi ñuy daj ma yàgg ko mébét pour jàppale leen pour indi ay solution ci problème yooyu donc ba daaw lañ commencé réagir na nañ jéem a def dara pour indi leen ay solution ci seen problème bien que loolu dafa impacté bu baax ñi war a jàng dëgg-dëgg ci biir dëkk bi ndax jógee Touba dem Mbacké dafa metti ak coono la boo xam ne nii waaye ñuy sant yàlla bu baax ndax le khalife général des mourides mel na ne yëg na loolu mi ngi indi ay saafara tamit ci jafe-jafe yooyu ci projet yi nga xam ne taxawal na ko lu mu ne projet université ak yenn projet yi mu war a taxawal Touba nga xam ne ñun donc li ñuy def ñun moom la ñuy jàppale ci liggéey boobu ba tax na kon ci maan njëlbeen gi dañoo jënd ay bus di ko indi biir Touba di yëbb xale yi ñuy war a dem biir Mbacké di jàngi donc wax naa sànq ne daaw démarré nañ ko daaw mu nekkoon phase gratuite kenn fayutoon mais ren aussi tamit nañ ko bëgg ren yokkoon nañ ci ñaari car ni 5 bus mais cette fois-ci bëgg nañ aussi élèves yi di fay 100 francs lañ bëgg ñu di ko fay. en aller non non 100 francs aller quoi. 100 francs aller waaw am retour loolu bu ñu ko defee jàpp naa ne. sous forme de carte ngeen koy def. mën naa nekk carte mën naa nekk aussi ay ticket dañuy xool comité de gestion bi ñooy def ay proposition mais proposition bi njëkk yenn mooy ay ticket la ay carte ñu xool aussi tamit lycée yi nga xam ne ak CEM yi nga xam ne wala élèves yu ëpp tamit ñu jox leen carte yooyu. c'est noonu mais lu am solo loo xam ne nii xëy na dëgg sa solution yi maanaam indeeguñ ko. mais ak commencé la annoncé benn régie de transport. effectivement loolu mooy régie bi. mooy régie des transports scolaires laa ko tuddee daal. des transports scolaires. waaw taala moom la ko tuddee donc chaque année nii jënd yeneen car boole ci nga xam ne même sax am na yeneen dëkk sax ci département bi danañ soxla car yi ñu yow jox leen ko mais li ëpp solo mooy Touba d'abord ñu jéem a indi ci saafara daal ci jafe-jafe yi nga xam ne élèves yi moom la ñuy kii. réduire aussi les voilà parce que dafa bëri risque non seulement réduire les accidents mais xale yi bàyyi jàng aussi dafa bëri ci loolu ngir mën a am moyen de transport. léegi ba tey ci dëkk bu sell bi di Touba am na kuy laaj Laat Gueye la ci association bi la bokk mu ne gis nañ ne Touba dëkku diine la léegi tourisme religieux bi ndax am nga ci ambition. loolu bokk na ci suñu programme bi ñu war a proposer Touba yaakaar naa dana ñëw ci programme bi parce que le plan de développement bi ñu taxawal le tourisme religieux da ci war a occuper mooy li ñu naan le marketing territorial am na lu ñu koy wax le marketing territorial. day fexe ba sa dëkk sa gox ñi ma xamem ko pour ñi fi maanaam mën a ñëw am na ñoo xam ne ñuy def tourisme d'affaires tourisme religieux tourisme culturel bu ci ne rek danañ ko étudier xool ban offre lañ ci mën a def bu tee ci wàllu tourisme d'affaires danañ xool ban offre lañ ci mën a def avec les hommes d'affaires yi fi nekk bu tee ci tourisme religieux tamit danañ xool naka lañ mën a présenter département bi rawatina Touba ba ñu bari xamem ku di fi ñëw di fi jël si ay njariñ di yëpp même bu dee aussi tourisme culturel tamit am na lu ñu mën a exploiter ci département bi loo xam ne nii dana mën a jariñ ñaan xam ñu ngi bitim réew wala feneen wala ci biir Sénégal di fi ñëw di xool si loolu tamit loolu lépp tamit ay projet la yoo xam ne nii mi ngi suñ kanam. waaw sëñ Fallou yow am nga expérience ci gestion collectivité territoriale macha allah bu ñu xoolee budget bi aussi comme ni ko Diarra Fall laaj na ko mais def naa répondre nga ci en passant. joxe woo peut-être somme globale bi nga xam ne moom nga am mais. au bas moo am nga 1,750 millions ci li gën a tuuti. dama jël 250 millions par an par exemple. am nga au moins 1,750 millions. yoo xam ne liggéey nga ci. est-ce que yow jàpp nga ne parce que ñu bëri département Mbacké dañu ne bon. conseil départemental sentiruñ ko kenn gisut seen liggéey. loolu lan moo ko andi. ak pourquoi conseil départemental sentiruñ ko carrément ci département bi ndax mairie ñoom ñoo leen
ëmb ba feeñu leen wala problème de communication lu ci mën naa nekk. lu ci ne mën naa nekk problème de communication parce que communication moom du mat à 100%. na ngay doxee ak la say moyen may de communication ak fa nga fi mën a yem. mën naa nekk tamit ay problème suñu diggante communes yi tamit loolu tamit day ñëwaat ci jafe-jafe yi conflit voilà day ñëwaat ci jafe-jafe yi maanaam décentralisation am si bien que wax naa si njëlbeen maanaam day nekk lu bees la le département lu bees la ci conseil local xam nga commune dafa siiw mais conseil départemental lu bees la ndax bu bàyyi la juróom-ñaari at la ma wax la sànq jafe-jafe yi ñu am ci wàllu doxalin ci wàllu moyens yi danañ dugg xam naa peut-être ci financement naka la mën a financer le développement local loolu yaakaar naa lu am solo la ndax wax naa sànq ne communes yi am nañu ay impôts ay taxes yu njël mais département amuñu ko loolu lu am solo la. parce que mën nga répondre directement ci question boobu parce que loolu moo gën a am solo nag. nan la ñuy war a financer. développement local c'est vrai wax naa sànq dans un premier temps lu ci bari ci ressources am mi ngi jógee ci budget bi budget jógee ci état wala coopération. wala ONG ay propositions yooyu def. c'est-à-dire propositions yi sax proposition au niveau national la. lu mën rek maa ko def. tous les présidents de département ñoo ko def parce que man l'acte 3 dafa ay phase la woon phase bu njëkk bi moom passé nañ ko mooy phase d'expérimentation bi mais dafa waroon am deuxième phase boo xam ni ci la ñu waroon posé naka lu ñuy financer département yi mooy la fiscalité locale bi ñu war a jox département yi boobu posé nañ ko ba def document yi jàpp gouvernement bi depuis 3 ans mais ba léegi amaguñ benn réponse gouvernement bi chaque année jàpp nañu dana ko indi dans son budget mais ren bi ma xoolee budget bi nekk ko ci budget national bi alors loolu bokk na jafe-jafe yi nga xam ne moom département yi am ñoom naka la ñuy financer seen développement local bi ñu bëgg a def parce que avec un budget simplement bu jóge ci état bi pour nga développer un territoire bu mel ne Mbacké lu jafe lay nekk un budget de 300 millions mënut a développer un département wala priorité wala la nga bëgg a def doo ci mën a def maanaam 1% doo ko ci def c'est bien que am nañ programme am nañ vision programme teg ko mais programme boobu li ma wax sànq lenn li état moo koy def lenn li conseil départemental moo koy def lenn li partenaires ñoo koy def donc noonu lay tëddee kon financement développement local lu am solo la mu nekk débat national la bu nekkul débat rek boo xam ne dañu ko posé au niveau Mbacké mi ngi souffrir quand même ci allocation budget bi ni ko état di doxee mi ngi ci souffrir souffrance yu doy waar ndax répartition bi dafa jarul yoon bu ñu demee ba département de Bambey du moins Matam Podor Sédhiou Kolda di ëppale Mbacké loolu kenn xamul nu mu demee kenn mënut comprendre loolu nu mu demee tamit alors que jàpp nañu le président du conseil départemental il a tous les moyens du monde alors que ces moyens sont extrêmement limités. Ils sont limités. loolu baax na candidat yi wut kii bi xam ko. ah il faut ñu xam loolu c'est pas évident. affaire yi du xaalis bu fa ne. non xaalis boo xam ne dafay ñëw rek di def demul noonu. donc ñun commune yi ñëpp budget téeméer junni par exemple commune nu Touba rek mën na 5 fois le budget conseil départemental. ah oui mën na ko mën na ko yéen a leen gën a yaatu territoire. ah oui donc manque de taxes yi loolu peut-être xam naa ay réflexion la. ay réflexion la loolu par nañ sax maintenant la responsabilité mi ngi ci état bi. ci état bi moom état bi nag parce que waxoon naa sànq ne maanaam domaine de compétence yooyu ci cër yi ñuy jox ci wàllu wér-gu-yaram wala wàllu njàng état bi dafa war a accompagner parce que loolu loi bi wax loi bi dafa nga war a accompagner manifestation locale bi ci ay moyens pour domaine de compétence yi nga ko jox mën koo liggéey. waaw loolu da cee bokk. loolu da ci bokk état bi moo respecté wul ay engagements effectivement léegi sëñ Fallou yow jàpp nga ne am nga bilan d'une manière globale parce que boo jàppaloon xëy na doo dem di demander waat. mais ñu bëri dañu ne sëñ Fallou mënoon na retiré wu. parce que dañu jàpp ne amul bilan mais li nga wax fii dafa mel ni yow am na bilan boo xam ne nit ñi peut-être xamuñ ko mais yow xam nga ko. loolu moo tax nga ñemewaat demander président conseil départemental bi wala mbooloo mi ñëw sof ci yow moo tax. am na raison yu bëri. raison yu bëri mooy peut-être que am naa ambition pour département bi. pour gën a dugal sama loxo gën a dugal samay xalaat ak équipe bi ma àndal ñu liggéey. loolu bokk na ci continuer aussi tamit li nga xam ne commencé naa ko ma mën ko continuer ñaareel bi tamit ku ne wax léegi am na population yi demandé loolu daal population du mën a ñëpp parce que je fais pas l'unanimité mais ñu ëpp ci mbooloo mi ñu ci ëpp d'accord nañ pour ma continuer sama liggéey
loolu lu am solo la ci loolu tamit bilan bi tamit day ñëw jàppale la daal ndax bilan bi li ci am solo mooy nit ñi xam ko te jàpp naa ne ñi ma ko defal xam nañ ko déjà. peut-être communication bi pour mu gën a large des na mooy problème communication yooyu. parce que campagne bi nga ci ñëw parce que démarré nañ ko communication boobu parce que loolu am solo nit ñi xam loolu tamit parce que bu fekkee ne nga jaay aussi tamit un projet pour l'avenir il faut que ñu xam aussi tamit yow fi nga jaar fan la. fi nga jaar ak foo commencé woon di liggéey. moo tax bi ñu defee bilan boobu si bien que c'est un bilan boo xam ne nii mën nañu wax ne amuñu ci lu ñu ciy gënal à 100%. compte tenu des moyens extrêmement limités mais li am solo mooy les moyens yi ñu joxoon dugal nañ ko fi ñu xam te dugal nañ ko aussi fu jariñ doomu aadama yi loolu am solo la ci ni ñuy gérer collectivité locale ci moyens yi ñu la jox nga dugal ko ci fu ay priorité fu nit ñi xam parce que jàpp naa ne ci département bi moom maanaam mbirum njàng moom lu priorité la mbirum wér-gu-yaram lu priorité la te li ëpp ci suñu investissement yi foofu ngeen ko def jëm na ci mbirum njàng mi jëm na ci mbirum santé wala ci mbirum xëy mi wutal nit ñi am xëy wala jàppale ay maanaam ñu bëgg a bay ñu bëgg sàmm nga jàppale leen. loolu aussi priorité la. donc foofu donc nag mooy problème mu ñi jiite maanaam collectivités locales yi soo xam naa ko sànq mooy la touche personnelle. la touche personnelle mooy leadership bi nga war a incarner pour malgré que jox nañ la maanaam tracé nañ la. benn ligne de conduite foo war a jaar mais war nga am yow sa xel sa xalaat sa xeriñ noo war a doxal loolu pour mu gën a mën a am résultat loolu am solo la mooy leadership bi nga xam ne le président du conseil départemental wala le maire war na ko incarner ak équipe bi mu àndal pour faire face aux défis yi nga xam ne moom la man population di confronté wu. lu am solo la. léegi nag xam naa ne association bi aussi am na loo xam ne soxla nañ ko xam. mooy wax nga leen fi nga fekk département bi wala fi nga ànd ak moom ñëw parce que boobu ba léegi yow yaa ko yor. ak fi nga ko andi ci 7 ans yi. léegi ci li ñu jëm ba tax ngay laaj askan bi perspective yooyu. lan ngay tegal population bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy département bu Mbacké. ci loo xam ne jëm na ci wàllu santé lu bees loo war a andi ay addiction bu bees boo war a andi pour ñu mën a jàpp ne président bi war nañu mën a continuer ànd ak moom wéyal liggéey bi. waaw perspective yi. voilà ak lu bees li ngay andi. maanaam lu am solo la. nga wax parce que jàpp naa ne kuy laaj baatu askan bi rek war ngaa wax lu tax nga war a laaj baatu askan bi lu am solo la askan bi tamit yaakaar naa dana leen jàppale pour bu ñuy tànn pour askan bi tamit war nañoo xam ne tamit bu ñuy tànn tamit sur la base de quoi dañuy tànnee les candidats yaakaar naa xëy na programme ci la bokk. wala jaar-jaar ci la bokk wala bilan ci la bokk wala dégg-dégg bu rafet ci la bokk yooyu yëpp ay critères la wala xam ni ki tànn moom wala mën na ko permettre basé ci loolu pour tànn alhamdulilah ñu ngi sant yàlla nag ci côté boobu ndax jàpp naa ne man ci wàllu politique sama jaar-jaar yaakaar naa ñaawagut ci wàllu politique sama jaar-jaar ñaawagut li ma jàpp ba tax na ci wàllu parcours politique tamit wala njàng tamit yaakaar naa ñi ma ko seqee tamit xëy na ñoo ma dàq jàng de. waaw yow kay moom. xëy na ñoo ma dàq jàng waaye njàng bi li am solo mooy jëf bi am solo. xam nga doomu aadama jëf la ak wax. mais jëf dafa am solo. maanaam savoir faire bi daal. savoir faire dafa am solo. lu am solo la jëf ji dafa am solo. waaw te foofu ñu ci sant yàlla bu baax ci jëf yi ñuy jëf. ndax su fekkoon ne ñu jëfee suñu bopp rek xëy na suñu bopp su ma nee suñu bopp mooy Touba. wala département bi jàpp naa ne man ku ko defar man nga jàppale man. ci nga bokk. maanaam ku ko yàq nag. yow nga yàqal. jaar sa ko. loolu moo tax nga présenté waat. waaw parce que dama gëm ne défi ku ko defar man nga defar man nga jàppale waaye dafa lu baax ci dëkk bi rek jàpp naa man nga jàppale. loolu am solo la ba tax na kon projet yi ma am day projet yi am solo ci département bi. te nit ki buy présenté projet wala programme dafa war a dëppoo lu gox ba. seeni potentialité seen capacité lañ bëgg nga tënk fa sa projet programme donc vision gis-gis bi mu am wax naa ko sànq mooy le développement économique et social et industriel def département bi mu nekk pôle commercial et pôle industriel ndax département bi war na ko mën a nekk ndax
sa position stratégique position bi mu nekk département Mbacké au niveau national fi mu nekk Touba ak Mbacké département nekk war naa nekk pôle économique war naa mën a nekk pôle religieuse pôle culturel pôle industriel et pôle commercial loolu mooy vision bi vision boobu nag dañ ko tëral ci ñetti axe axe 1 bi mooy lu ñaan maanaam modernisation et intensification des secteurs productifs man secteur productif ci département bi mooy l'élevage sàmm gi ak mbay mi mooy secteur productif yi yooyu ñu war a bàyyi xel la bokk na ci axe bu njëkk bi. lu tax boole woon ci commerce bi. waaw comme en fait daa ko décliné après. axe 2 bi mooy naka la ñu mën améliorer le cadre de vie et la protection de l'environnement. ci seen compétence ak maanaam services les services sociaux de base. loolu tamit maanaam services sociaux de base yi da nga ci boole mbirum ndox mi mbirum courant mi mbirum santé yooyu yëpp ci surtout base boo jëlee man axe 3 bi promotion de la bonne gouvernance et renforcement de la sécurité la bonne gouvernance mooy yorenu sell ci suñu institutions yi suñu culture locale yi mu yorenu wu leer. mais yow ci ñu taxaw foofu est-ce que mission de vérification mos nañu ñëw ci yow pour xool li ngay liggéey ndax. si chaque année ça fait 2 ans ñu ngi ñëw donc suñu mbàkk ñëw daanaka chaque année ñëw bi ñu ñëwee ñoom lan lañu est-ce que mos nañ leen épingler wala. non jamais. mosuñ leen épingler lépp jaar na ci yoon jamais. waaw c'est important jaar yoon sax mënu nekk à 100%. am na ay recommandations. am na recommandation. waaw ci dans la gestion waaw am na épingler kii loolu c'est important ay xaalis bu war a dugg fee ay xaalis bu war a dugg fee dugg fee yooyu amut yooyu mosuñu ko am. ok mën na continuer. donc axe 3 bi. maa ngi ñëwoon ci la promotion de la bonne gouvernance et renforcement de la sécurité. maanaam yeneen wu sell lii la askan wi dénk ak renforcer la sécurité mooy kaaraange gox bi kaaraange dëkk bi yooyu am solo la. secteur élevage ak agriculture. voilà loolu mooy axe yi mais axe yooyu dañ ko décliner ci 11 programmes xam nga boo demee axe na ngay def 11 programmes nag ay programmes ma rappelé tamit nag li ñu def nii defuñu ko rek ci xel mu neex rek wala nangam déedéet parce que le gouvernement du Sénégal dafa am document bu ñu naan la PSE. waaw ngeen yéen foofu ngeen. waaw PSE nag mooy document de référence bi. mooy document fa ngay. parce que bu ñu bëggoon def leneen tamit bu ñu bëggoon def leneen nguur gi lànk wala. gouvernement du ko nangu. le préfet ou bien le gouverneur lànk naan lii nekkul ci PSE nangam ñu ñuy problème. mais li ñu def waaw loolu. mais li ñu def loolu sëñ Fallou bala ngay dem ma leeral ci parce que loolu dafay baax auditeurs yi di ko xam. mooy réew ni muy fonctionner. mooy programme bu mag bi ne ci kaw. c'est ça. ñi ne à la base. c'est ça obligatoirement foofu la ñuy sukkandiku. pour mën a liggéey. c'est ça ci collectivité locale. loolu nag foofu la ñuy xamee njàmbaar yi. kenn ku ci nekk kenn sa njàmbaar nag. effectivement waaw gis nga vision boobee le président wala gouvernement am na ñu bëri xëy na ci suuf gi defuñu ko mais am na ñu bëri aussi jàmbaar la ñu ngi ciy liggéey. foofu nag dañuy xam njàmbaar yi nag moom laa la wax leadership bi bi nga xam ne le maire war na ko incarner wala le président conseil war na ko incarner. pour doxal vision bi ñu bëgg taxawal. waaw donc d'ailleurs loolu mooy may yenn maires yi ñu fës lool. ci seen wàllu liggéey. voilà donc biir action yooyu dañ ko def ay 11 ay programme bu njëkk bi mooy programme de renforcement de l'agriculture et de l'élevage mbirum mbay mi xam naa indi détail yëpp temps bi day gudd xam naa. waaw buñ détail yi renforcement ak. am na sax d'ailleurs mbirum mbay mi ku ko posé woon. ak mooy loote. mbirum càmm gi parce que gëm nañ ne. mais foofu mën nga expliquer rapidement rek comme question la lan nga fa fas yéene. parce que foofu gëm nañ ne dañu war a dépasser mbayum nawet dañ ko war a dépasser su ñëwee baax na bu ñëw su baaxee baax na su baaxut muy mel waaye dañoo war a def lu ñaan la maîtrise de l'eau. comme Europe. c'est-à-dire loolu sax waxuma sax Mbacké mais dafa war a nekk au niveau national. saison. parce que déjà lii ndox ci Sénégal moom amul fenn di fi ci ay fleuve ak ndox mu jege loolu lu ñu koy may mooy dafa ay forage yu bare ci àll bi jeunes yi war na dem Dakar wala génn bitim réew di mbënn mi ñu fixé leen ci terroir yi ci àll bi ci mbay moo xam ne ni day nekk mbay mu moderne loolu dafa nag volonté politique bu président de la République loolu rek la mais ñun donc li ñu ci proposé mooy agriculture bu ne agriculture dafa large nag ci maanaam ci laay boole càmm gi bu moderne boo xam ne nii waxuma la mbay mi waaye day am chaîne de valeur ci transformation parce que mbay moomu dafa war a mën a am ay industrie yu mu war a yu ñu mën a taxawal ci département par exemple yoo xam ne
yuy transformer la ñuy bay par exemple le menuisier métallique war naa mën a war nañ ko mën a jàppale par exemple pour mu defar ay machine mbay yooyu yëpp su mbay mi doxee ñoom ñëpp dañ ci gis seen bopp donc man secteur boobu dafa nekk secteur transversal boo xam ne ni dafay impacté ci maanaam secteur yi bëree bëri kon donc pour déjà régler le problème du chômage le problème de sous-emploi war nañu mën def ci département bi ay périmètres de maraîchage yoo xam ne nii nga xam ne même bu nawet nit ñuy bayee non seulement le marché est là le marché est d'une capacité extrêmement importante le marché de Touba par exemple marché de Touba déjà rek ñi koy fournir dëkk ñu biir Touba. marché international. marché am na yeneen marché yi jaay ci Touba donc lu tax ñun ñu nekk Touba mënuñu organiser wu les autorités yi fi nekk commune de Touba le département ak commune yi wër Touba yëpp ñu liggéey ci wàllu mbay mi wàllu sàmm gi ñu def benn ceinture boo xam ne nii lépp luñ soxla ci biir dëkk bi danañ ko mën a bay dafa fi usines yi xam ne aussi tamit dana transformer mën ko consommer mën ko exporter loolu am solo la ba tax na donc loolu am solo loo xam ne bay ñu ngi koy bàyyi xel mais loolu nag maanaam programme yëpp duñ ko defal ñun rek parce que dafa laaj ay xaalis bu bëree yoo xam ne ni suñu budget am na loo xam ne ñun ñoo koy def am na loo xam ne man état moo koy def am na loo xam ne la coopération moo koy def am na loo xam ne le privé moo koy def le privé local lu am solo la aussi ñu impliqué le privé local parce que loolu tamit bokk na ci gàllankoor yi ak coono yi nga xam ne ak problème yi nga xam ne moom la maanaam décentralisation am na problème ni ñu mën a impliquer le secteur privé ci développement local bi ñu war a am mooy li may wax léegi il faut que le secteur privé bi nekk fii au niveau local ñu impliquer leen encadrer leen maanaam former leen accompagner leen indi leen ay buntu yoo xam ne nii par exemple l'artisanat potentiel la bu extraordinaire dans le département et dans la région donc danañ ci ñor xam na pour innover donc programme boobu am na programme de renforcement des infrastructures commerciales saa nga waxoon ko waaw le programme de renforcement maanaam infrastructure commerciale yi dafa war a béy ci biir dëkk bi marché yi supermarché yi yooyu dana am solo dans la mesure où par exemple su mbay mi doxoon doo xam ne nii dana mën a jël en charge les produits yi nga xam ne danañ ko mën a yóbbu ci maanaam ci centre commercial yooyu wala ci magasin yooyu donc infrastructure commerciale yi lu am solo la ci dëkk bi ndax dana dimbali xale yi ci wàllu liggéey bi dana nekk tamit lu am solo ci suñu partenaires yi nekk bitim réew pour ñu mën a investir ndax bu baax dëkk bi aussi day xëcc ay nit parce que dëkk bi il faut li ma waxoon sànq ci marketing territorial bi ñu war a def mu nekk une zone attractive nga xam ne day xëcc bailleurs de fonds yi day xëcc investisseurs yi mais ñu xëcc leen nag bu ñu il faut nag ñu wane leen lu wóor ñu xëcc wane leen ko déjà rek marché Touba rek te marché boo xam ne nii mën naa consommer lu am solo ci réew mi donc foofu investissement bu rentable war a nekk. na programme d'appui à la production programme de développement social et sanitaire maanaam ci mbirum social et mbirum santé foofu tamit lu am solo la mbirum santé bi maanaam wér-gu-yaram gi ay hôpitaux ay centres de santé ay postes de santé ay cases de santé ndax Touba li fi nekk ci nit ëpp na doy boo xam ne ni li mu war a am ci infrastructure sanitaire yooyu amu ko fi mu toll nii loolu aussi war nañu indi ay tontu ay réponses ci tabax ay hôpitaux tabax ay centres de santé wala ay dispensaires yooyu tamit ci programme yi ci la bokk am na aussi programme de construction maanaam scolaire mbirum njàng mi tamit waaw parce que fi mu toll nii am nañu retard déficit 500 écoles su ma nee 500 écoles maanaam école primaire ci lañ bokk moyen secondaire ci lañ bokk plus de 500 écoles am nañu ko déficit alhamdulilah bi xale bi général des Mourides jëlee problème bi en charge jox ko yitte ju mat sëkk kon ñun donc gis nañ bunt yi pour accompagner le xalifa général des Mourides jàppale ko ci liggéey boobu ci wàllum njàng mi parce que njàng mi dafa am solo lool ci maanaam ci wàllu département bi parce que ëllëg a tax ëllëg il faut ñu préparer ndaw yi nekk ci département bi pour ñu mën a bokk ci ëllëg yi maanaam Sénégal te loolu njàng dong moo ko mën a indi. Programme d'amélioration de la qualité de l'eau ak disponibilité bi ndox mi war a am mbirum ndox mi qualité ndox mi ak ndox mu am mu doy sëkk yooyu tamit programme yi am solo yoo xam ne war nañu ko bàyyi xel ci partenariat loolu def nañ ci jéego yi waxoon naa ko ci ay débat am na partenaires yoo xam ne indi nañu ci dëkk bi gis nañ xalif bi
ñoom neewoon nañ mën nañu régler problème ndoxu Touba mën nañu régler aussi problème maanaam assainissement Touba ndoxam Touba bi investissement bi dem na ci presque 150 milliards 150 milliards ci jëlee ndox feneen di ko indi biir Touba investissement bi dem na 150 milliards bu dee ci wàllu assainissement bi fii 10 ans dina dem à 170 milliards fii 10 ans fii 10 ans li ñu war a am ci assainissement biir Touba investissement war naa dem 170 milliards yooyu déjà am na partenaires yu taxaw te li may wax sànq rek il faut que la volonté de l'État la volonté politique de l'État aussi soit affichée. ndax xale bi moom bëgg na. mu leer partenaires yi ñëw nañ rencontré nañ xale bi donc li des mooy le feu vert du président de la République. loolu moom partenaire indi lañ leen pour loolu. donc mbirum programme de construction aussi d'infrastructure sportive wax nañ sànq mbirum sport bi xëy na gone yu bëri ñu ngi jógee Touba di dem Mbacké di def sport ci wàllu. foofu lu ngeen fa prévoir concrètement. waaw foofu moom créer conditions yi rek conditions yi nga xam ne dana tax ndax xale yi maanaam. parce que département bi am na équipe est-ce que yéen a ngi ci. waaw mooy problème bi problème d'organisation day posé problème organisation posé na équipe bi man xamaguma leen. ñëwaguñ ci man présenté wu. équipe Mbacké bi ñu bees ñii nii. waaw ñëwaguñ ci man présenté wu xamaguma leen ñun li ñuy def ci sport rek mooy ay subvention la ñuy def. association yi leen jox subvention bu ñu bëggee dem fenn ñu dimbali leen ci transport mais véritablement li ñu war a def mooy tabax ay infrastructures yoo xam ne ni xale yi danañ ko mën a jëfandikoo pour mën a bokk ci les meilleurs sportifs du Sénégal loolu nag tabax ay stade la bokk ay multiplateaux yoo xam ne fonctionnels yoo xam ne ni ay basket taekwondo lu ne ñu tabaxal leen ci ay barab yoo xam ne ni danañ ci mën a def seen sport. am nañ aussi programme de gestion des ressources naturelles et de l'environnement maanaam mbirum environnement bi daal am nañ ci programme yu am solo ndax lu am solo la ci cadre de vie waaw il faut ñu bàyyi xel aussi tamit. mais dégradation environnement bi quand même. bàyyi xel waaw ne vraiment doomu aadama mënut a ñàkk. seen zone boobu gàncax gi ak yu bëree bëri daal dañ ko war a am. fa la ñuy tuulee. non seulement mais problème tamit ni ñu war a voilà gestion des ordures ni ñu war a gérer ordures yi fi ñu war a def mbalit yi ak yooyu yëpp yooyu yëpp ay programmes yoo xam ne ni am nañ ko te partenaires yi taxaw nañ déjà ñëw nañ fi def visite sur les terrains te loolu du lu bees ay partenaires yu bari ñëw nañ fi mais à chaque fois doo xam lu tax projet yi. yéen kon projet yu bëri état bi moo ko bloqué instant bi. mooy problème mu territorialisation bi ngay dégg ñu bind ko ci le code des collectivités locales la territorialisation des politiques publiques xam nga loolu boo jàng code da nga gis ñu bind ko. mu ngi ci code des collectivités. c'est des vœux pieux. xam na ni mais c'est pas réalité concrètement sur le terrain théorie bi pour rafet na nag théorie bi. bind nañ ko ci kër yi teg. mais doxalin bi mooy leneen nag loolu moo dal suñu nguur yi en général. dañuy bind kër yu rafet waaye nag ci jëfin yëpp mooy problème. donc territorialisation ba nga wax noonu. mënul comprendre état bi parce que état bi dafa war a maanaam moom li muy nësër ci politique publique di ko wàccee ci suuf gi maanaam ci base bi normalement impérativement le président du conseil départemental dafa war a impliqué ci coordination parce que le président du conseil départemental la ñuy wax ne moo war a coordonner toutes les actions de développement économique et social du département mais fii yu bari dafay xew doo xam sax lu mu nuru wala yoo xam nga li mu ñor yow. déet man kay yow laay laaj. nga xam li mu ñor. waaw maanaam kon tey jii ñii ñëw di waaj yëpp nañ waajal seen bopp. mais bien sûr il faut ñu waajal seen bopp. waaw surtout nag bi ñu bëgg surtout ñi nga xam ne ñi opposé wu. ñi opposé wu surtout waaw ñi bëgg opposé il faut ñu waajal seen bopp. parce que ñi ma gis moom duñ may dara maanaam bëgg di may dara daal. duñ may dara donc programme bëri na donc programme de construction sportive programme de gestion des ressources naturelles et de l'environnement programme de renforcement des acteurs territoriaux. les acteurs territoriaux foofu tamit ñu indi fii. ñu taxaw fi tuuti. les acteurs territoriaux li ma ko tuddee mooy les acteurs yi nga xam ne ñooy tourné ci wàllu maanaam décentralisation. parce que maanaam décentralisation dafa yaatoo. du rek le maire ou bien ses conseillers wala président conseil départemental wala ses conseillers maanaam bépp acteur buy nekk ci région bi ci département bi wala ci commune bi rek soit nga yëngu ci daayira wala ci association wala ci mouvement comme seen mouvement bi
wala ci maanaam groupement de femmes wala ci ngay liggéey mbirum commerce acteur de développement nga ñooñu normalement le maire ou bien le président dana war a impliqué par ay réseaux yu muy créé pour ñuy participer ci développement économique social loolu am solo la parce que li ñuy def ñoom ñoo tax ñu di ko def lu am solo la moom laa wax fii sànq ne un programme de renforcement des acteurs territoriaux. nan ngeen leen di renforcer da ngeen leen di acteurs territoriaux impliqué wala dafa am lu ngeen di warloo ak ñoom pour jàppale leen ci li def yooyu yëpp day am ci loolu leen war a jàppale ci accompagner ci wàllu formation par exemple wàllu jigéen ñi par exemple entrepreneuriat bi ak financement yi yooyu yëpp yu am solo la déjà créé nañ benn outil de financement bu ñu naan un fonds d'appui à l'initiative locale loolu dañ ko expérimenté woon au conseil régional amoon un budget de 100 millions en 2011 bu financé ko bu ñu nekkee conseil régional ce fonds d'appui là dañu bëgg mettre en place au niveau départemental par exemple loolu bokk na aussi ci projet yi un fonds d'appui à l'initiative locale lépp initiative locale bi ñu gis rek wax na ni mën naa indi njariñ wala mu impacter le développement du terroir bu nga xam ne danañ ko accompagner ko soit la formation wala accompagnement wala financement ci wax financement yi danañ mettre benn ligne de crédit en rapport avec les banques ou bien les mutuelles ligne de crédit boobu day nekk sous forme de garantie loolu on l'a expérimenté à Diourbel. te doxoon na ko parce que par exemple on avait eu 100 millions de financement te ñun ñu ngi génne woon conseil régional mi ngi génne woon 20 millions la génne woon ñu jox ko groupement de famille des associations les GIE pour des projets. Okay. Donc ce fonds là aussi bëgg nañ ko bokk na ci projet yi ñu war a mettre en place fi mu toll nii. loolu aussi day bokk ci renforcement des acteurs territoriaux par exemple. Donc le dernier programme le programme 11 muy le programme de développement communautaire kooku dafa nekk programme bu vaste boo xam ne nii. promotion féminine mooy promotion féminine yi maanaam jàppale les ONG les associations yi ak ñëpp nga xam ne daal maanaam secteur privé la société civile tamit nga leen impliqué. Voilà daal donc ci les 11 programmes yi ñu décliné pour bëgg ko maanaam présenter les populations parce que population aussi ñooy war a voter mais bu ñu voter il faut ñu wan leen tamit lu tax ngeen war a wooteel diw wala ñu wax diw wax naa ko sànq xëy na nit ki mën naa wooteel nit ci programme am xëy na mën naa wooteel nit ci parcours am mën naa wooteel nit par exemple ci dégg-dégg bu rafet wala ci bilan moom yaakaar naa ñoom sama gars yi yaakaar naa bilan sama gars yi. sa gars yi moom est-ce que am nañ bilan. posé waat nañ la question. yaakaar naa bilan duñ ko présenté. waaw duñ présenté loolu d'accord naa man ma war a présenté. yaa war a présenté bilan ma war a présenté bilan quoi. mais yow jàpp nga ne gars yi lii nga teg kenn du gis programme bu mel nii. ah loolu moom. loolu nga jàpp nit ñi apprécier rek man du ma apprécier les populations yi voté ñooy apprécier. Birane. waaw xam naa dañuy waaj donc loolu en nit ñi apprécier quoi. Voilà je pense que globalement. Voilà. Président. Voilà. Peut-être bala ngay tëj ñu remercier ko peut-être. ci teewaay bi ak question yi nga xam ne andi na ko. parce que booy xool daanaka li ñu soxla woon lépp ci wàllu développement local. est-ce que ñu amuñu perspective waaw bon en fait. da ngeen am ay questions yu bëgg a poser directement. acca kon. waaw mooy bi nga doon laaj bilan global bi maanaam li nga utiliser ci xaalis yëpp ak li nga fay gis naa question bi waaw mais damaa gis waaw salaire waaw maanaam globalement xam nga fi ñu toll nii xam nga fi ñu toll salaire maa ngi fay par mois sax maanaam ma 12 millions maa ngi lay fay par mois lay fay salaire fi ñu toll nii non mën naa varier mën naa varier alors ce programme là bien proposé mi ngi dem ci 12 milliards 500 millions bi voilà bi ma ko évalué nii mais ba 2030 laa ko projeté 12 milliards 500 millions la mais comme li nga wax noonu le financement da ko la ngay financé c'est ça la question c'est important wax naa sànq ne. ñun suñu outil de financement. suñu outil de financement lenn suñu budget la lenn li nguur gi la ñuy waxtaan ak moom ñu liggéey ci un tel projet lenn li. coopération la lenn li le secteur privé national kii local. parce que boo naan par exemple le programme de renforcement des infrastructures par exemple commerciales
xam nga c'est le secteur privé kooku il faut nga impliquer le secteur privé par exemple le secteur privé mooy les grands hommes d'affaires qui sont dans le département par exemple naka la ñu organiser pour projet yi nga xam ne c'est le secteur privé moo ko reporté ñu ànd ci mu laa waxoon sànq ne maanaam centralisation bi dafa am lu des ci ay problème yi nguur gi ci côté day wax naan ñaare man ko su local yi duñ jël seen responsabilité loolu la ñuy wax en général daal loolu bokk na ci problème li nguur gi ñu ko wax boo ñëwee ci ko su local yi seeni problème ñaare dana dem ci par exemple problème mu niveau day am aussi formation bi ci conseil bi loolu moom lu am solo la day am problème formation ak niveau bi ak nit ñi ndax xam nañ luy décentralisation ndax xam nañ luy commune ndax xam nañ luy département ak seen taxawaay lan la ci département bi wala problème maanaam légitimité day posé légitimité mooy ñu waxoon sànq tous les acteurs maanaam ñu war a bokk ci mbir mi ndax maire bi wala président département bi ñu leen impliqué ñu leen maanaam ndax mu leen boole ci liggéey bi parce que wax naa sànq mbirum centralisation du mbirum maire rek wala mbirum président département mbirum ñëpp la képp ku ñu jàpp ne sa xalaat wala sa jëf wala say pexe mën naa dimbali département wala commune bi rek nañ ko war a impliqué ci loolu. loolu mooy problème mu maanaam légitimité mu ñëw aussi problème financement yi comme ni ma ko wax sànq donc ci statut bi ñu nekk ni en tant que département suñu ressource dafa limité lool sax tant que indiwuñu yeneen réforme yoo xam ne nii day permettre département bi mu am ay fiscalité bu mën a génn ci département bi mais fi ñu toll nii département fi mu yaakaar mooy fonds de dotation fonds de concours te loolu mi ngi jóge ci nguur gi te nguur gi mooy seet la ko neex mu di ko def su fekkee ne suñu fàlloom sur le plan politique maanaam arrangé wuñu moom da koy jox ci budget lu tuuti àndu mën a liggéey su fekkee ne maanaam Dakar la ñoom gañe nañ ko le maire mën nañ ko jox lu bari pour mu liggéey pour man indi ma problème ak sama population loolu la ñuy wax ndax dañu naan kii liggéeyut day mën a parce que jox ñu ko budget day mën a population wax ne ak kii liggéeyut te fekkee ne xamuñu lu ne ci biir donc ñun président département yëpp li ñu proposé mooy ñu def réforme yoo xam ne nii danañ permettre ñu am yeneen ressources yoo xam ne bokkut ak fonds de dotation wala concours man fiscalité ni commune bi amee fiscalité di ko lever ci ay taxes ak impôts ñu permettre tamit département muy lever ay taxes ak impôts pour mën a financer son développement local loolu am solo la donc projet bi maanaam programme bi 12,5 millions la jusqu'à 2030 lenn li ñu ñoo koy def département lenn li ñu dañ koy ànd ak nguur lenn li dañ koy ànd ak coopération lenn li dañ koy ànd ak le secteur privé bi nekk fii ci bi dëkk bi di département bi donc noonu la ñu bëgg a doxalee. xam ne def nga am na loo ci réalisé yoo xam ne ci biti la jógee ñëw dugg ci yow est-ce que loolu am na. oui c'est-à-dire que mooy coopération rek. ndax am na la. waaw coopération am nañ coopération bu ñu am avec la région Aquitaine. Aquitaine yi nekk France. c'est une grande d'ailleurs c'est la plus grande région de France. sànq rappelé naa ne région boobu man maa ko décroché bi ma nekkee Diourbel mais comme Diourbel dañu supprimer région bi dañoo tiitoon ne kon man coopération boobu day tas ñu xalaat ñun entre région Fatick et région Diourbel nañ créé benn entente mooy boole ñaari régions yi daal maanaam sur le plan xam nga yooyu tamit yoon du ko maye sànq yaakaar naa dugguñu sax ci problème yoo xam ne nii mooy problème maanaam intercommunalité yi war nañu ci dugg sax ci commune man nu ñu mën a liggéey wala département commune Touba nu ñu mën a liggéey par exemple le projet là du ma institué muy régie bi régie de transport bi régie bi normalement Touba ko doon financé. commune parce que maanaam élèves yi fii lañ jógee donc loolu mooy intercommunalité mooy. mais est-ce que intercommunalité mën na am avec le conseil départemental. mais c'est bien sûr j'ai essayé autour du préfet waxtaan nañ ci def ay réunions mais il y a toujours des blocages avec aussi le maire de Mbacké on a travaillé mais finalement man comme son projet la man maa ko porté jël initiative bi ñoom bu ñu ñëwoon man bàyyi leen fa donc moom moo tax j'ai créé j'ai acheté aussitôt après 5 bus pour démarrer parce que du ma toog di xaar ay procédures yoo xam doo xam man fa la ñëpp au même moment que les élèves ñi am problème te problème dafa urgent dafa récurrent il faut ñu régler ko donc mooy li nga wax ne sànq noonu
li ñu fi jot a am man coopération lañ koy yaakaar coopération bi si bien que amul gu solo pour le moment mais xam nga man coopération looy bâtir la dans l' avenir chaque année nu am looy def ba ko la ngi am maanaam sa objectif bi nga bëgg a am mais financement moom mooy problème mu département yi c'est-à-dire nekkul problème mu Mbacké spécifiquement c' est le problème de tout le Sénégal de tout le département ñun suñu problème rek mooy ni nguur gi def allocation budgétaire rek wax maanaam di jox ñee lu bari jox ma tuuti jox kee lu bari jox kee yooyu loolu critère bi nga defee mooy dafa am benn appréciation politique bi muy def alors que l' appréciation le critère valable bi ñu waroon def mooy le critère population département Mbacké mooy pour Touba mooy deuxième ville du Sénégal donc bu ñu nee deuxième ville du Sénégal population yi dafa war a am lu ñu soxla wax naa ko sax war nañu soxla mbirum faj mbirum santé mbirum njàng mbirum assainissement mbirum yu bëri yooyu dafa laaj des investissements yu am solo loolu nag nguur gi ci yooyu la war a xool nag na tel département ou bien telle zone kat ñii la population am na soxla yu am solo yu fa nekk ñi seen budget wuute bokk ak un budget de Podor par exemple mais à notre grande surprise li ñu constaté mooy que dafa am benn appréciation politique bu am daal ci li ñuy joxe maanaam budget Sénégal. gis nga kuréel gi tamit li ko tënk muy mouvement yu bari yu ci daje parti politique yu bari yu ci daje ba ki nga xam ne moo nekk pouvoir tey candidat bi mu teg dañ ko génn sa boolewuñ ko ci ndax jàpp nañu seen bilan bu ñu doyoon wala ñu liggéey bu am solo dañ leen ci boolaat ni dañ leen a génn ndax sëñ Fallou parewut tey tamit kuréel gi jàppale ko ëllëg mu Fallou dem di rejoindre APR ndax loolu ban xalaat nga ci am. bon c'est une question complexe parce que question bi depuis 2012 ñu ngi koy posé. 2012 ba léegi man question bi 2012 ba léegi ñu ma koy posé ndax ñu doon dem APR mais 2012 ba léegi maa ngi fi mu nekk ba léegi xanaa dama toog ba heure bi nga xam ne daanaka ngóor googu jeex na. ok may APR kenn rek loolu mooy nekk. fekkee waaw rapidement parce que il faut ñu tënk aussi émission bi waaw ñu jël benn question rek parce que li am solo mooy ñu bañ a répété ci question bi mooy naka la ñuy àndee bu yàlla dogalee li ñuy wut ñu am ko ñun ñëpp en fait fi mu toll nii xamaguma seen choix xamaguma ko du ma ci dugg bon ma vais invité may répondre ay questions seen choix vous êtes souverain de faire votre choix mais man li ma bëgg su ma ko amee moom que ngeen ànd ak man ngeen ñàkk ànd man je suis obligé de travailler avec tout le monde c'est ça parce que loolu problème Sénégal Sénégal l' institution kenn waru ko politiquer l' institution mi mën nga nekk président de la République wala nga nekk maire wala nga nekk président département institution ñëpp la ki fi nekk xëy na mouvement wala parti moo la fi yóbbu mais nag boo xasee ba toog nag da ngaa war a gérer ñëpp même bu ngeen ànd man ci politique mais yow dogal ma gañe tamit mais bu ngeen amee projet wala xalaat bu rafet bu nga indee man je prends ça parce que vous êtes de Touba vous êtes de Mbacké yéen a ngi vous êtes dynamique yéen a ngi liggéey donc xalaat bu rafet bu ngeen mën a am lu jëm ci département bi mu joxee su ma amee moyen maanaam defar ko dama koy def. waaw am na ku yor micro bi xaaral 5 minutes lañ wax moo ñu des nag. après bu mënee kii rek. waaw yow après nga yaa nekk dernière question. waaw yow posé après nga jox ko rek moom. li ma koy laaj moom moo si ñëw quoi. dama dégg mu ni ànd ak état moo tax mënu def liggéey bi ni mu ko waree quoi léegi nag ma jàpp ni comme que ànd ak état mënu def liggéey ni mu ko waree. kon lan moo tax ñu jox ko suñu mandat 7 ans mu ñu daal yeneen 7 ans léegi kon li mu war a def mënu ko def tant que ànd ak état quoi léegi loolu ban solution la si indi ak lan moo tax mu ñu daal suñu mandat bi kon quoi mu ñu laayaat 7 ans bi quoi. te defu poser question mu la dernière question nga globaliser ñaari. waaw maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziare li may laaj mooy bi ma dikkee ndoon naa question bi sax ci wàllu mbay mi mais wàllu maraîchage damaa gis comme moom moo nekk ci département bi conseil départemental wàllu maraîchage gisuma benn yoon doxuma benn yoon ba daje ak kum ci jàppale te yor na ko 7 ans loolu daal laa bëggoon mu indil ma ci ay leeral. waaw ndax boo demee ndokk tool yaa ngi fa boo demee saate tool yaa ngi fa mais musuma dajeeg moom fenn fu ñu ne sëñ Fallou leen jàppale ci wàllu maraîchage. waaw am na lu mu ci wax donc kon globalement ñaari question yooyu la une petite suggestion rek waaye juste pour revenir c'est-à-dire souvent ñuy bëri dañuy wax mandat 7 ans le mandat du conseil départemental ce n'est pas 7 ans c'est 5 ans président de la république moom moo nangul woon jàpp élection yi mais waroon nañ ko def depuis
ñaari at ci ginnaaw 2019 voilà donc du mandat 7 ans beneen bi ci des tamit mooy ñuy toujours di leeral que ne conseil départemental li ko wuutale ak commune mooy recette fiscale mooy phase 2 bi nekk assemblée nationale ci mooy jàll amul xaalis bu moom amul benn fonds bu ñuy lever lépp lu ñu xam ne si ne da koo am rek état moo koy alloué da ngay dem ba da ngay buñ ci def relance budgétaire dañuy dem Dakar dem ci ministre des finances ministre des collectivités territoriales pour laaj ko ne ko li ñuy jox sax doyul ci li naaloon pour def ko parce que conseil bu mag la par rapport ak yeneen conseil téeméeri conseil la am te su ñuy def vote budgétaire conseil yëpp dañ leen di jox enroulement budget bi ñu lire ko une semaine yónnee leen ko seen kër yi ñu téye ko xool ko càmbar ko doogu dikkaat voté ko à l'unanimité jàpp naa ne bokk na ci conseil yi nga xam ne depuis 2014 ba tey mosu leen dégg ne vote budgétaire am na benn jafe-jafe ci pourtant ni fa tase bëri na ay conjoncture politique am na parti yëpp mais ñëpp koy liirandoo gis ne lii lu yanu maanaa la ñu wote ko mais suñ accès ci bis bi war a exécuter loolu moom état day téye sa biir ci loolu la nag association bi ngeen créé yaakaar naa ne loolu xeex bu am solo la ci war a def parce que pourquoi président de la république boo ànd ak moom doo développé donc dafa lay forcer ci ñëpp dañoo war a ñëw ko ànd ak man alors que nit ki nekk goxam moo koy tànn lu tax président ne ñëpp diglu mu tànnal leen ñi diglu mu sanctionné leen donc y a problème loolu mooy sori donc nit ñi dañoo war a am fulla ak fayda ci toll ne di tànnal seen bopp ba pare di dicter état muy réagir ci kenn tànn. waaw loolu quand même c'est vrai association bi pour combattre pour Touba jot li mu war a jot donc sëñ bi ñu bàyyi la nga répondre sur ces deux questions là. tout à fait jërëjëf par rapport question bi ñu ko posé jëm ci pourquoi may laajaat un deuxième mandat c'est bien que nee na état bi dafa may nguur gi dafa may joxuma li moo soxla lépp daal pour liggéey bon loolu je crois que c'est une question de responsabilité am na responsabilité yoo xam ne xëy na man la incombé am na loo xam ne ni ci état la incombé wax naa sànq ci sama responsabilité de gestion kuréel yi ñu ma dénk par rapport ak moyens yi ñu mettre à ma disposition donc moyens yooyu laa wax ne dugal nañ ko ci barab sàngam suivant ay priorités parce que wax naa sànq contexte bi nag tout est priorité dans ce département wala sax au niveau national maanaam tout est priorité maintenant ci priorité nag ci ngay tànn ay super priorité pour def fa la nga ko war a def mais ñun li ñuy jot jox ci xaalis ak ni ñu ko manager dugal nañ ko yaakaar naa ne ci secteur yi ñu ko war a dugal ni secteur vraiment productif ni santé ni mbay pour répondre ci question benn bi wax ne déjà am na lu ñu expérimenté woon avec un investissement de 25 millions ci benn ferme quoi mooy li ma wax sànq ci wàllu maanaam coopération canadienne bi quoi bi nga xam ne liggéey nañ ko si bien que suñu yéene mooy dans tous les arrondissements fu nekk ñu def fa ferme mais dans un premier temps la coopération canadienne dafa commencé Taïf dafa benn ferme bu 25 millions jigéen ñi di ci liggéey dafa maanaam maraîchage macha allah vraiment ça marche très bien te mi ngi apporté dara donc yu mel noonu la ñu war a def nag ci département bi mu gën a bari pour mën a dimbali jigéen ñi ak jeunes yi ñu mën a toog ci terroir yi donc pour revenir ci question boobu loolu lu am solo la nga wax parce que wax naa ko sànq day posé waat rek problème mu république bi daal d'une manière générale la république gisuñu njiit un homme politique ñu mu war a gisee république bi bu toogee nekk président de la par exemple wax naa ko sànq loolu du yoon ci république bu normal nga ne par exemple département toll ni Mbacké ak li mu impliqué ay conséquences ci wàllu besoin ay soxla nga ne yow da nga koy xeex politiquement si bien que man xëy na defuma à 100% li ma waroon def mais est-ce que nguur gi moom ci mission régalienne yi nga ko jox est-ce que mi ngi def li mu war a def Touba mais poser question rek de naam moom moo ko defut yaakaar naa waxuma la nag conseil département xam ne ses moyens sont très limités te mooy conseil département mi ñu jóge ci nguur gi lay jógee te nguur gi sax li waroon def lépp sax moom defu ko fii ci département bi c'est-à-dire bu fekkee ne sax politique publique yi mu war a def jaarale ko ci conseil départemental li nga xam ne moom la war a def nit ñi soxla ko sax est-ce que def na ko à 100% man je dis non defu ko am na yu bari yu manque ci biir département bi te ni ñu war a jàpp département bi mu nekk le moteur man jàpp naa ne fii war naa mën a nekk moteur développement dëkk bi réew mi wax naa ko dëkk bi dafa nekk ci zone stratégique la nekk aéroport international sax war naa mën a nekk ci zone bi donc ak maanaam autorités yoo xam ne day génn fu nekk di génn ci autorités yu génn fu nekk parce que Touba fi mu positionné la
ak Touba li muy représenté sur le plan religieux donc loolu même bu ñu xool considération sax religieux yi mais sur le plan économique mais nguur gu yow war naa mën a jël Touba delloo leen njukkal utiliser Touba pour Touba développer sax Sénégal bu mën a nekk la ci schéma de développement yi ñëw taxawal Touba mën nañ cee sukkandiku pour développer Sénégal donc li nga wax noonu lu am solo la te loo jàpp naa ne responsabilité dëgg la naam defuma li ma wax def lépp à 100% parce que moyens yi doyut parce que moyens yi wax naa sànq leeral naa moyens yi fi muy jógee mais nguur gi sax moom ci mission régalienne yi ñu am dëgg-dëgg deful li ma def biir Touba donc loolu am solo la waaw jërëjëf kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax vraiment yaakaar naa ne question yi ñu soxla woon yëpp répondre nga ñu ngi lay féliciter également parce que émission bi wax naa ni du émission boo xam ne dañ ko def pour ñëw mettre ko en difficulté mais dañoo bëgg am luñ jël ci moom askan wi xam fan la jëm pour yéen ngeen mën a def seen choix loolu moo tax ngeen wooñu fii donc ñu ngi koy féliciter bon secteur éducation nationale bi nga xam ne man maa yor communication bi xam naa ne am na lu bëri loo fa def yaa ngi defar sax lu ko yëf Mbacké présentement nii donc loolu aussi dañ la si remercier mais également di wax ne que am na benn rôle boo xam ne yéen en tant que association war ngeen ko gën a jouer te wax na ko mooy def plaidoyer mais def pression également ci état parce que république mooy bu fekkee bitim réew la France wala feneen nga ànd ak nguur nga bañ a ànd ak nguur li ñu warloo ci yow dañ la koy jox pour nga développer sa localité quel que soit ak kii parce que loolu mooy démocratie mais bu fekkente ne yow ñi nga àndal ngay defal ñi nga àndalul doo leen defal ça pose problème te loolu mooy problème mu département bu Mbacké donc candidat yi fii jaar yëpp su yeboo ñu xam ne dañu am du pain sur la planche bon yow nag yàlla mi ngi lay dimbale dafa gum nga presque ba depuis 20 ans man maa ngi lay suivre waaye demagoo est-ce que di nga dem wala dénn loolu moom yàlla moo ko xam mooy inquiétude bi muy am mais de toutes les façons mën nañ am préjugé favorable que département bi xëj na moo la ñor li nga fi war def di nga ko def ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di daan ma delloo la kàddu bi jërëjëf Alaaji ñu sant sëñ Fall ni ñu ko waxee ci teewaay bi fàttali rek na lii xalaatu waa ànd servir Touba et Mbacké la ñoom ñoo taxawal ñi le plateau dooree ko ci Serigne Fallou Mbacké muy le président sortant noonu lañ ko fas yéene wéyal tamit ci yeneen candidats yi nga xam ne ñoo fi nekk tey laaj ci baatu askan wi mu jëm ci conseil départemental ku ci nekk da ngay ñëw ñu déglu rek xam lan nga fas yéene indil askan wi suñu la falee bu ko defee ñu mën a xam fan la ñuy féete xam naa mu joxe un dernier mot rek ñu tàggatoo Serigne jërëjëf maa ngi leen di sant waa ànd servir Touba donc jàpp naa ne man ci laa bokk sax ñoo bokk liggéey bi ñoo bokk servir Touba parce que maa ngi servir Touba yaakaar naa xalifa général des mourides ci la bokk jërëjëf maa ngi leen di sant bu baax ci occasion bi encore di leen féliciter ci taxawal gi ngeen taxawal mouvement bi mu jàpp ne tamit am na lu am solo lu ngeen war a liggéey ci département bi avec les acteurs politiques les acteurs yi nga xam ne ñoo évolué aussi ci wàllu développement département bi ñun suñu ambition mooy liggéey te liggéey boobu bu ñu ko def te duñu ànd ñu mën a yéen alhamdulilah sant yàlla bu baax ci biñ bokkee ci ñi ngeen njëkk a auditionné pour ñuy wax suñu programme ak suñu ambition ci biir département bi jàpp naa ne ñun ñëpp ñoo bokk département bi kenn ku ne lu baax nga bëgg ci li ma foog